asalaamaaleykum mbokk yi. Naby Vision. tey dama bëggoon waxtaan ak yéen ci benn sujet boo xam ne dafa nekk d'actualité muy arrestation wu l'ancien ministre de l'énergie Samuel Ahmed Sarr nekk ancien directeur général du Senelec di homme d'affaires tey jii mu porté woon projet bu am importance ci réew mi am importance ci Senelec muy la centrale bi nga xam ne moom la ñuy réaliser te ñu jot a démarrer première tranche bi ñëpp xam nañ ne Sénégal depuis beaucoup de temps depuis très longtemps traversé nañu ay jafe-jafe yu bare ci wàllu énergie moom nag effort yi nga xam ne état bi def na ko mu ñëw moom tamit yokk ci effort ànd ak ay sénégalais ñu fexe ba lijjanti financement def ci seen alal ba tey jii ñi ngi réaliser centrale bi nga xam ne moom la ñuy réaliser actuellement au Cap des Biches su ma juumlee yaakaar naa ne c'est 2 fois 125 mégawatts. Naby Vision. muy lu am solo ci koom-koomu Sénégal lu am solo ci réew mi ndax dana tax ñu am suñu indépendance énergétique loolu nag bu fekkee ne nit ku mel noonu wóolu na réew mi yaakaar na réew mi jël alalam ànd ak ay nit ñu ñëw investir ci projet bu am solo bu toll noonu tey jii bu fekkee ne kooku dafa am ay jafe-jafe ba ñu jël ko téye ko je pense que ne am na leneen loo xam ne aussi dafa may inspiré man mooy dafa mel ni réew mi ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee te di ay homme d'affaires te àndoon ak ancien régime bi tey jii dafa mel ni dañu taxaw temm ci faagagal leen loolu nag bokkul ci liy defar réew ndax secteur privé ci réew su fekkee ne da nga bëgg a defar réew ma moo projet yi nga xam ne moom nga fa fekk ñoo yem. Naby Vision. état continuité la boo ñëwee ñi nga xam ne ñoom ay homme d'affaires lañu ñooñu ànduñoo kenn ànduñoo benn régime li jaadu mooy ku ñëw ñu liggéey ak ñoom ndax ñoom seen liggéey moom mooy ñu daal di taxaw réew mi li leen yàlla dénk ñu def ko ci réew mi ndax te loolu day moo gën jël alal seen alal di ko yóbbu feneen réew mu mel ni Ghana bi ko Jerry Rawlings si jëlee ci coup d'état première fois bi dafa ñëw am lu bari lu mu jubbanti waaye réew mi taxul mu dox mu joxe réew mi dem bi mu dellu siwaatee defaat beneen coup d'état ñëw bi mu ñëwee bokk na ci mesures yu am solo yu mu jël mooy dafa woote Ghanéens yi ñi nga xam ne dañoo am alal te mu nekk bitim réew mu jox leen délai ne leen andi leen ko ci réew mi ngeen liggéey ci réew mi daal di voté benn amnistie financière ba tax Ghana doomu Ghana yi ñoom ñëpp ku ci amoon alal jël alal ci andi ko ci réew mi ñu liggéey seen réew teg ko ci yoon fexe nag ba Naby Vision. rëq-rëq yi ak dëng-dëng yi nga xam ne moo fa amoon doot fa amati ndax loolu moom volonté politique la état bu taxawee ne jubati dootu fi am lu rëq-rëq dootu fi am dëng-dëng dootu fi am taxaw temm ci loolu dafay nekk loo xam ne day nekk Sénégal nag ñun dafa mel ni li ñuy wax naan am ndaa toj ndaa régime bu ñëw rek yaa ngi seet nooy defee règlement de compte ak ñi nga xam ne da nga yaakaar ne ñoo ànd ak régime ba weesu ku ci am alal
ñu fexe ba nësaxal ko ku ci am business ñu fexe ko ba daaneel ko projet boo xam ne ñi nga xam ne ñoo la fi ñoom nga fi wuutu buñ fi bàyyi woon nga fexe ba nasaxal ko loolu nag bokkul ci liy defal réew te ñun suñu réew mi li nga xam ne moom la ñu war a seetlu mooy ñun bariwuñu ay homme d'affaires ay opérateur économique la ñu bari différence bi nekk nag entre opérateur économique ak homme d'affaires mooy opérateur économique moom ay opportunité d'affaires rek lay xaar gis ne lii bu ma ci dugalee sama alal dinaa ci am dara commerce importation opportunité lay xaar bu amee rek def ci alalam lam ci mën a am ko ci pare na ci. Naby Vision. yoonam newul ci créer emploi wala bu ko créer tamit emploi yu éphémère lay doon te lu ci bariwul ci ñoo xam ne dañuy sàmmoo ak yoon ci wàllu fisc fay seeni droit correctement fay seeni taxe correctement. homme d'affaires nag moom dafay jël risque mooy day jël alalam dem fu dara newut mu am benn idée am benn xalaat ñëw jëmmal ko def ci alalam tàggat ko ba loolu jur ay liggéey yu bari ay xëy yu bare nekk loo xam ne li lu naat lay doon ñu bari man cee jariñu te loolu moom mooy doxal réew moo gis mu développé secteur privé ba ñoo ko développé waaye du état mooy développé réew ndax état day créer environnement boo xam ne mooy tax réew mu développé ci wàllu fiscalité ci wàllu législation ak ci wàllu politique loo xam ne mooy tax nit ñi ñeme réew mi mën a ñëw andi fi seen alal loolu mooy rôle état. secteur privé nag moom mooy jël ay initiative moom mooy jël xaalisam di ko investir loolu exemple la ci réew mu mel ni Maroc. Naby Vision. seen secteur privé dynamique bi nga xam ne moom la ñu dynamique ba tey jii boo ñëwee Sénégal banque yu bare yu mag yi fi nekk yu ci bari marocains yi ñoom ñoo ko moom léegi assurance yi yu ci bari ñoom ñoo ko moom bari na ci ay infrastructures yoo xam ne BTP wu Maroc ñoom ñoo ko tabax kon état rôle am moom mooy mu nekk ci gannaaw secteur privé jàppale leen waaye rôle am warul nekk di seetaan ba secteur privé boobu ña ca amoon doole ku su néew di daanu wala régime bu taxaw rek ñu seet ña nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ña lañ wutu ñu fexe nuñ leen di nasaxalee loolu bokkul ci luy defar réew dafa mel ni suñu réew ñun bëgguñu kuy réussir ndax bés boo xamee ne yow mii yàlla dimbal na ba nga am affaire buy dox rek keroog ngay say problème di commencer keroog lañ day commencer andil ay jafe-jafe bu fekkee ne nag ku bëgg a yëg rek ñu téye sa tànk réew mi di gaaw a dox kon nañu sàmmoonteeg sàmm suñu réew sàmm suñu alal sàmm doomu réew mi nga xam ne ñoom ñoo yor seen alal te wóolu réew mi te bëgg ko fee def ñu ngi masawu ku mel ni Samuel Sarr di ko encourager te xam ne di ko wax ne nattu Naby Vision ku gëm rek lay dal ñu ngi koy ñaanal yàlla génne ko ci li nga xam ne moom moo ko dal te delloo ko ci njabootam jërëjëf